li nga doon man ma doon li ma doone kippeel li nga doone bàyyi maak li ma doone. Salaamaaleykum sunu mbokku internet yi man la Etta maa ñëwaat pour présenter leen sunu deuxième numéro li ma doon ak nag naanaan bu mag bu kenn dootu présenté ci Keba Seck. Salaamaaleykum Keba. maaleykum salaam Etta. maaleykum salaam suñu média TV maaleykum salaam di wax asalaamaaleykum képp ku ñu seetaan. di ñu suivre à travers suñu média TV. fu mën nekk rek Sénégal ak fépp ci diaspora bi fépp ci àdduna bi maa ngi leen di siyaar di leen wax asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah ñu di la dalal tey suñu média TV. buñ la doon laaj tey Keba lu mu doon Keba lu mu doon. mooy Keba Seck di ab julit. Yàlla dimbali ma am chance de juddu ci ay waajur yu baax. macha allah. di ab julit di Keba. juste que bëggoon a xam aussi Keba Seck. parce que ku nekk xam na ne Keba. artiste la. waaw musicien la. yaa ngi ñëw de. macha allah mu mag. kenn dootul présenté ti am na lu mu foree ci wéewu bay. que ni Keba forloo ko ci wéewu nag. am na lu muy préparé am na single ay single sax. forloo ko si ci ay tànk pison. mais gars yi si ginnaaw xam nga dama nekk di leen di luñuti di xool. mais am na luñ ma jot a ñamal de. xel daal xam daal lan la man daal bëggoon naa xam single bi single lan la. xam nga dama dañ kumpa. non mais non c'est normal parce que sa liggéey ngay def il faut nga luux mboot fee gëstu fële laaj fële loolu pour maanaam def sa investigation loolu c'est logique. mais il a raison incha allah ñu ngi am pare beneen single gannaaw bi ñu jógee ci hommage à Thione Ballago nga xam ne daf ñoo dab. yàlla dogal ko ñuy koy ñaanal yàlla mu xale ko àjjana firdawsi ku mu fa fekk ak ku mu fekk. moom mbalam julit am na single bi wàññi ñëw nag boo xam ne nag foofu laa mën a yem. xam naa ne daal dina bombardé soobee yàlla. am mënuñ ci ñam dara daal ñun. fii amuloo fi ñam. doo ñu kii tuuti rek damay kii rek. du ma ko wax kenn dama koy gérer pour man rek. non amuloo fi ñam doo ci dégg wala kinding doo ko dégg yow. dama koy denc. noonu nga ma ci baaxi tuuti de. arrêté surprise la mi ngi ñëw. Keba am na soxna wala Keba amul soxna. lu tax nga ne ah bon. non damay laajte ba xam. am na ay soxna. am nga ay soxna xam nga ay soxna mooy ñan. sama fan si may baal si ñooy samay soxna. Keba lu muy xaar. xanaa dégg nga wax fan si may baal si ci ñu bëgg ma lool di ma baal si di ma fekk fu ne. ñooy samay soxna. kon xam nga man bari naa ay soxna. mais am benn bu baax bari soxna am benn bu baax buy toog ci kër gi tam baax na de. ñooñu ku ma ci neex mu ñëw ci kër gi. dañuy ay waaw. dañuy ay. dañuy ay la waaw. Keba bàyyi mu waay. may fekk bu soobee yàlla. Keba bàyyi mu waay. bu fàttali ne damaa ñor de bu fi may toog nii ci Papa Jean Pago bii. non xam-xam bu ne la fiy jëlee. fii nii. la ko wax non booy nañ ko waxtaanee rek dem nag Etta nañ ko waxtaanee rek waxtaanee ko rek xam nga lu am solo. ñu xuus ci carrière bi. buñ la doon laajaat tey dañ lay laaj nag xam naa ne dina xaw a metti. dina xaw a luur parce que si ñëpp la metti. di lu metti lu daal sax àddina wër nga képp laay wax. muy dese Papa Thione di sa mag. di sa xarit. ngeen bokk ndey ak baay. affaire bi ñëw doon lu metti ñëpp nag. loolu nan la def. waaw loolu nag du ma xool sama bopp sax damay xool ñi nga xam ne bokkul ak ñoom ñu bokk ci jege ci mbokk boo xam ne moom mooy alalu yàlla. parce que booy xool ñëpp ci suñu borom lañu jege kon ñëpp ay mbokk lañ dafa am ñu gën a jege. ñu gën a jege mooy ay doom ak jabar ak rakk ak yaay ak baay ñu jaar baat ak ñoom seen mais. boo xoolee bi mu amee ñi Sénégalais yi def fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi mel ni comme Yoro Thione Seck bokkoon ndey bay da ngay fàtte sa bos. donc noonu la fa demee mu metti tiis la boo xam ne kenn du ko fàtte c'est inoubliable ba tax na xanaa comme suñu borom nag moom mooy suñu borom te moom du tàggoo te lu ko neex def te fa mu ko safee la koy defee. ak nu mu ko mën defee nag. sant rek te waa alhamdulilahi rabbil alamin dafa bette nag day métti bon duñ jóg ci di ko ñaanal l'essentiel moom mooy ñu ko di ko ñaanal parce que am na ñu ko fi jiitu ñoo xam ne Thione gënu leen
am ñu koy fekk ñoo xam ne John gënu leen donc te àdduna lu nekk dañ ñëpp dem te ku matal dem daa matal rek dafa métti nag waaye nag daa matal noonu demee amin incha allah ak mboolem di dëgmal nii sama kanam nii ba ma ko laajagul maa am fu lay wax la ko sama bopp te ñor ma lool muy une première ci événement boo xam ne dañ ko génne ci boîte di dem ci beneen bërëb arsenal de la marine nga xam ne boo passé boo dem Grand Théâtre boo ko rombee ba ci rond point bi boo rombee Grand Théâtre rond point bi ci kaw donc xam nga gaar baa ngi nii sa côté gaar bi kaa baa ngi nii sécurité totale macha allah donc loolu mooy li dëgmal sama kanam nii te nekk projet bu mag nga xam ne c'est une première xam nga donc mu ñor ma lool nag xam nga gis naa ne aussi ni macha allah nit ñaa ngi koy préparé waaw léegi loolu nag ñi nga xam ne ñoo ko initié ci staff bi yëpp la mais mi ngi jóge ci Sange Fall xam ne moom laay xamu ci dara sax daa am yéene rek jóge ci Papa Jean Paco xam ne moom dibiteri bii la waroon tal mais talatu dara ndax Keba Seck donc Sange moom transitaire la moom nag mi ngi ci woo transfert yëpp à travers ma voix Sange moom transfert mu lay woo képp kuy transfert Sange mi ngi lay woo donc si attré bi cher dañ ko yombalal 20 000 francs la personne unique table de 5 personnes 150 000 francs boo bëggee plus ñoom c'est réservé am na ba 250 000 donc nga ñëw jege si lekk naan macha allah xewlu Papa Jean Paco lakk la lu mel ni jàmm ak accompagnant donc loolu moo taxaw sama kanam nii ñu ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam le 24 décembre la boo xale yi bu ñëpp toogee rek sa classe gi ba ay minuit yeetal xale yi nekk ñu ba minuit rek ñu yeetal leen rek daal di daw ñëw foofu damay ñëw ak sama équipe ma bëggal leen yow def naa 5 table nga jël non man damay ñëw ak sama waa équipe waa Sunu Média TV comme yaay état Sunu Média TV aussi tamit ñoom tamit am na leen ci war ñu bëggoon a xam ay projet Keba Seck projet yi macha allah alhamdulilah rabbil alamin bari na di suñu kanam kenn xamul lu mu toll yàlla moo xam ñu ñaan yàlla ñu yegg ca tam mottali ñu ko niñ ko bëggee ak ni ñu ko yéene ni ñu ko bëggee mais projet yi moom wax dëgg yàlla bari na Keba ma am nag lu ma la bëggoon a laaj looy laajaat lu may laajaat parce que ay singer rek laay gis ngay génne musuñ la gis nga génne album te vraiment loolu tam doonoon na lu ñu jaaxal trop te vraiment fii affaire yi toll nii moom yaakaar naa ne Sénégal ba mu daj yow yaa fi osé di tëgg presque chaque jour te day fees dell ak single yu neex yoo xamante ne nii daal vraiment doy na waar te gisuñu album loolu mën a nekkee waaw bu dee single sax day fekk day mel ni dafa bari 3 single moo fi génn bi ma nekkee waykat rek léegi sama orchestre bopp 3 single moo fi génn waaw loolu dañ ko sant suñu borom album génnagul dëgg la certes laaj nañ ko bay bëgg ba sonn ba fatigué mais ndimbalu suñu borom la dama ci sant doolu sant suñu borom bu baax a baax sax ndax nag wax dëgg yàlla def ma fi dara man dinaa osé wax ko sama bopp par moment xëy na peut-être jëf naa ne loolu amul ngaañ def ma fi ñaar dërëm mënuma dara damay jéem yemee nag yàlla booleel na ma ak doomu adama yi ñu sopp ma bëgg ma te yàlla tax di ma wax sax lu baax te dama ko sax fekke ma siy jot donc loolu nag ndimbalul suñu borom la xëy na liggéey bi léegi barke bàyyi comprendre nga mais maa fi gën a xëy na ciwne xam naa daal yàlla boole na ma ak jàmm yàlla yi ñu sopp ma loolu ba nga xam ne lii nga xam ni fu ma tëgg macha allah sant suñu borom bi la def dolli sant bu baax a baax di ñaan yàlla mu def mu dool ñu dafa nag wér mottali yéen yi projet yi ci kanam yëpp yàlla na yàlla suñu borom parce que moom mën nga mébét rek waaye moom mooy mottali mooy dogal ci coobareem yéen yi projet yi nga xam ne moo ne suñu kanam yëpp ñu réaliser ko ci barke Seydina Muhammad Rasulullah defal ko nag bépp artiste lépp képp ko xam ne luy sa rêve rek ci réussite ci artistes yi ku mu mën a doon muy góor muy jigéen fooy mën a ne li nga bëgg yow yaa xam yàlla suñu borom defal di ko ñaanal artistes yi yëpp nag di ko ñaanal artiste dafa bari façon du lépp kuy way du kuy guitare du instrument ci déedéet menuisier bi
ku ne looy xëy di uti rek artiste nga ci mais juste ko na nekk ci tegu ci yoon xam nga te ñu ñaan yàlla ci changer jikko yi ci réew mi parce que jikko yi mi ngi soppeeku ma dimbale ci la jikko yi mi ngi soppeeku et que comportement yi mi ngi soppeeku et c'est pas normal ay nit lañ ay jullit lañ xam nga ñu bàyyi xel yu bari ci jëf yu ñaaw yi te ñu defaraat bu baax jikko yu toogaay yi tey dimbalante bëggante yéenante jàmm te di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal waa suñu Média TV di ko ñaanal sa caméraman yi ñi nga àndal équipe yëpp. bon naa xam tam Keba fan lay tëgg si Dakar. bari na incha allah le 24 suñu jógee ci li nga xam ne moom moo ñor lool te dëgmal te ne sama kanam te ñor ñu. mooy Asna de la Marine bi incha allah donc suñu fa jógee le 25 ñu ngi jëm Gaynde parce que Gaynde moom moomoon vendredi bi mais comme 24 dafa tombé ak vendredi tombé ñuy génn. dañu koy delloo Gaynde remplacer ko fay ko bësam yóbbu ko samedi mooy 25 au Gaynde. le 26 mooy tous les dimanches. xam nañu ne Gaynde dañuy dellu Gaynde. incha allah mais le 1er janvier incha allah ñu ngi jëm Queens mooy X5 Almadi. le 1er janvier foofu moom waa Almadi ñoom moomee. ñoom lay siyaare ji seet si leen. Inch'Allah. Parce que comme ñu wax Almadi pour mu dugg Almadi le 1er janvier am ngeen Keba Seck Orchestre Band inch'Allah aux Almadi Queens X5 dafa loolu leen la. naka ñëpp waajal. est-ce que tam Keba amul yeneen soirée yu mu prévoir pour yeneen région yi. bari na ñu ngi ci avec ñu ngi waxtaan ak promoteurs yi. macha allah et que mën naa ci citer kenn koo xam ne moom am na droit citer ko moom mooy Jéeri Ngone production di Maam Cheikh Mbaye ni ku baax. koo xam ne man c'est vrai que nekkuma ci labelam mais dafa ma sopp te yàlla tax bëgg ma te yàlla tax xëy na un jour dinaa signer ak moom 1er janvier bii ma wax nii moom moo ko organisé ci Queens X5. Almadi dégg naa tamit ñu naan le 7. waaw dem Thiès. 7 janvier nag moom loolu ndeysaan wax nga dëgg merci beaucoup loolu moom Thiès laa jëm Samsi Prestige avec ndeysaan ñu baax ñoom tamit. ñoo xam ne ICC déplacé wu nañ ñëw ba ci ñun. ñu waxtaan ba jubóo ñu fay ma sama xaalis bu fa laa war a dem le 7 janvier kon waa Thiès yéen waa Thiès maa ngi ñëw le 7 janvier incha allah ànd ceeg Mohamed ak équipe am ñoom Pago donc ñoom Magui et cetera gars yi sama gars yooyu donc DJ Momo xam ne moo nekk rajo Thiès ci Zik FM. DJ Momo ak équipe bi yëpp. waa Thiès yëpp nga xam ne ñoom dañ maa sopp lool bëgg ma lool kon maa ngi ñëw foofu incha allah le 7 janvier Samsi Prestige. Keba ñu lay remercier bu baax. di la ñaanal yàlla yokk xéewal yi. amiin saawaan baawaan. amiin album bi gaaw génn incha allah. mi ngi ñëw. ay album damaa yàqamti xam naa dama am benn faiblesse mooy damaa yàqamtiwul mais mi ngi ñëw incha allah. di la wax nga tàggatoo. merci beaucoup du ma tee li antenne bu lu yàgg jërëjëf waa suñu Média TV jërëjëf yow état binte ñu ngi demb ñu ngi jogo may ma ko ndem xel bu jàll bu ba jàll ngaaral na boobu merci beaucoup. merci beaucoup sunu mbokku internet yi ñu ngi leen di jox dig daje beneen numéro li ma doon ak beneen star. danga doon li nga doon man ma doon li ma doone ki peel li nga doone bàyyi maak li ma doon